asalaamualeykum noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara xamle bii jëmm ji ñu war a xamle tey mooy Serigne Ndiogou Ndiaye. Serigne Ndiogou Ndiaye di borom Daaru Ndiaye nekkoon taalibe borom Daarul Moxti. Serigne Ndiogou Ndiaye mi ngi feeñ jamono ci atum 1888 ci dëkk bu ñuy wax Ndatto Ndiaye di doomi soxna Faatumata Kan ñu gën koo xam ci soxna Jëmmu Kan ak Serigne Babacar Ndiaye. moom Serigne Ndiogou Ndiaye nag am nañu mbokkal soxna Fatimatu Kan ak Serigne Babacar Ndiaye ñi mën caa ràññee magam Serigne Alsee Ndiaye, soxna Asso Ndiaye ak moom Serigne Ndiogou Ndiaye. kon moom Serigne Ndiogou Ndiaye ñaar la bokkal waajur wu góor ak wu jigéen. ngir xamale leen ñi mbokkal waajur wu góor ak wu jigéen ñooy ñan. Serigne Alsee Ndiaye di magam bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo toppoon ku baax ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. xalifaam mooy Serigne Ibrahima Ndiaye. doomu ndeyam ji nag di Serigne Ibrahima Ndiaye moom cib tut tànkam ci la génne àdduna. bu dee soxna Asso Ndiaye moom bi mu matee dem kër ci lañ ko yóbbu ci dëkk bu ñuy wax Kër Maxaali jox ko fa ku ñuy wax Serigne Moussa Kane. moo Serigne Moussa Kane nag benn bant lañ am ñu koy wax Serigne Tamsir Kane. Serigne Tamsir Kane moomu moo meññi Serigne Sam Kane miy jàng xasida. bi mu matee dal alxuraanul karim moom Serigne Ndiogou Ndiaye magam di Serigne Alsee Ndiaye moo ko jàngal alxuraanul karim ba mu mokkal ko. mu bind ñeenti kaamil ñu jébbal ñaari Cheikhul Khadim. benn bi nekk ci dëkk bu ñuy wax Coxal, benn bi nekk ci dëkk bi ñuy wax Misra ci wetu Touba. mu wéy di ànd ak magam ba ni mu déggee ku baax ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. ñu ne dañuy jaayante ak ku baax ci Serigne Touba Cheikhul Khadim ñu dem ngir tàggu ji seen nijaay. booba seen nijaay mi ngi ci dëkk bi ñuy wax Siin Lay Kan muy Serigne Moodu Mariama Kan. biñ fa jógee ñëw Daaru Manaan fekk fa maam Ceerno borom Daarul Moxti mu xamal leen ne leen ku baax ki nekku fi, dafa nekk ci tukki bi. ñoom nag ñu jaayanteeg maam Ceerno borom Daarul Moxti nekk am murit mook magam Serigne Alsee Ndiaye. biñ jaayanteeg borom Daarul Moxti nag bam nangul leen dañoo delluwaat ci seen dëkk bi nga xam ne fa lañ cosaanoo muy Ndata Ndiaye. Ndata Ndiaye nag mi ngi ci suufus Kajoor. bañ fa nekkee nag di liggéey di yar di jàng ak a jàngale ba ci atum 1916 tombeek maam Ceerno borom daaru sañ ci dëkkam bi di Daarul Moxti. ci la sëñ Alsee Ndiaye jël rakkam ji di Serigne Ndiogou Ndiaye jox ko borom Daarul Moxti addiya. kon Serigne Ndiogou Ndiaye lii moo ko andi ci loxol maam Ceerno borom Daarul Moxti. moom Serigne Ndiogou Ndiaye mu wéy di des ci loxol maam Ceerno borom Daarul Moxti ni mu ko sañcale dëkkam boobu di Daaru Ndiaye. moom taalibe borom daaru bii di Serigne Ndiogou Ndiaye bi mu matee jël soxna lañ ko booleeg soxna Anta Gueye Ndiaye. mook soxna Anta Gueye Ndiaye benn bant lañ am muy Serigne Fallou Ndiaye. mu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke. yoraatoon na itam beneen soxna muy soxna Ndey Mariam Kan. am nañ ak njaboot ñu mën ci ràññee Serigne Touba Ndiaye mu tuddee ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, soxna Bousso Ndiaye, soxna Astu Ndiaye, Serigne Mouhamadan Koso Ndiaye mu tuddee ko doomi maam Ceerno borom Daarul Moxti Serigne Mouhamadan Koso. Serigne Abdou Khoudous Ndiaye moom itam mu tuddee ko doomi maam Ceerno Serigne Abdou Khoudous. ak ku ñuy wax Serigne Abdourahmane Ndiaye moom itam mu tuddee ko doomi maam Ceerno borom daaru di Serigne Abdourahmane Mbacke. yoraatoon na itam beneen soxna moom Serigne Ndiogou Ndiaye muy ku ñuy wax soxna Awa Bey. moo soxna Awa Bey itam am nañu ak njaboot ñu mën cee ràññee Serigne Ceerno Ndiaye mu tudde ko maam Ceerno Ibrahima Faati borom Daarul Moxti. ak ku ñuy wax soxna Diop mu tudde ko wayjuru borom Daarul Moxti di soxna Faati Isa Diop. yoraatoon na itam beneen soxna moom Serigne Ndiogou Ndiaye di ku ñuy wax soxna Sooda Fay. moo soxna Sooda Fay itam am nañu ak njaboot di soxna Kan mu tudde ko waajuram wu jigéen di soxna Faatumata Kan. ak ku ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye moom Serigne Mbacke Ndiaye mu tudde ko ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim. soxna Jaara Ndiaye mu tudde ko waajuru Serigne Touba Cheikhul Khadim muy soxna Jaara Buso. Serigne Mbacke Ndiaye moomu ñu tudd léegi ak soxna Jaara Ndiaye moomu ay seex lañ. ngir xamale leen ak njabootu Serigne Ndiogou Ndiaye gu jigéen gi ñooy ñan. kii di soxna Astu Ndiaye bi mu matee dem kër ñu ngi ko yóbbu woon Touba Roof ci ku ñuy wax Serigne El Hadji Fall. mook Serigne El Hadji Fall nag benn bant lañ am muy ku ñuy wax Serigne Cheikh Awa Balla Fall. doomam ji nag di soxna Bousso Ndiaye bi mu matee dem kër ñu ngi ko yóbbu woon Caareen ci ku ñuy wax Serigne Massar Sarr. doomam ji nag di soxna Diop Ndiaye bi mu matee dem kër mi ngi demoon ci dëkk bi ñuy wax Neexa Ñaan am fa benn doom bu jigéen tudd soxna Bala Ñaan. yeneen njabootam gu jigéen gi yëpp nag jotuñoo dem kër moom Serigne Ndiogou Ndiaye. nekkoon nag jàmbaar lool ci ron maam Ceerno Ibrahima Faati. ginnaaw bi Cheikhul Khadim ñibbisee ci tukki bi nekk njaareem mu sàkku ci maam Ceerno borom daaru mu dem gor dëkk bi di Daarul Moxti. Serigne Ndiogou Ndiaye mii nag bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon gor dëkk bi di Daarul Moxti ci ndigalul maam Ceerno Ibrahima Faati ndamal daaru. Serigne Ndiogou Ndiaye nag ginnaaw biñ goree Daaru Moxti ba noppi dafa delluwaatoon ci ron magam di Serigne Alsee Ndiaye. Serigne Alsee Ndiaye ànd ak moom di liggéeyal maam Ceerno borom Daarul Moxti comme niñ ko waxee woon ci tàmbalima bi. di def at mu jot wala weer wu jot mu yët ay addiya maam Ceerno borom daaru. addiya yooyu nag saa bu daan ñëw
Serigne Ndiogu Ndiaye mii leen koy yónni ngir mu indil ko maam Thierno borom daaru boole kook mbooloo ci atum 1916 ci la Serigne Alseye Ndiaye yetoon maam Thierno borom daaru addiya yu takkoo takku ci addiya yooyu nag biñ koy andi ci la wax Serigne Ndiogu Ndiaye ak Serigne Cheikh Gueye ak Serigne Moussa Samb ak Serigne Mbaye Samb mu bindub leetar di ci xamal borom daaru ne ko ginnaaw addiya yu takk yooyu ma la jox ñeenti nit ñi itam joxaale naa la ko addiya maam Thierno borom daaru jël Serigne Ndiogu Ndiaye daf ko jëwrin jël suuf ci Daaru Muxti jox ko Serigne Ndiogu Ndiaye tudde ko Daaru Ndiaye mu toog ci suuf soosu nekk fa di liggéeyal maam Thierno borom daaru ba ni mu fi jógee ci atum 1957 liggéeyal na itam Cheikhul Khadim bind na ñetti kaamil ñaar yi mi ngi ko jébal ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim yeneen ñaari ci des wax nañ ne benn bi mi ngi ci Misrak Mamballa beneen bi itam wax nañ ne mi ngi ci dëkk bu ñuy wax coxal yët na itam addee yu takkoo takku Seexul Xadim ci njaareem ba bis bii ñu koy fàttaliku di ñeenti fan ci weeru korite bis la nag bu mu yetoon addee Seexul Xadim di fa jàng ay xasiida ba Seexul Xadim daanu fa jox ko fa saaku sukkar cant ak mbégte googu nag moom la ak njabootam jàpp ci weeru korite di ko ci fàttaliku mu nekkoon nag ku yaatu ku bëgg Seexul Xadim lool waaye itam ku bëgg maam Cerno Ibrahima Faati mu wéy des ci suuf soosu ci Daaru Njaay nekk ci Daaru Muxti nekk itam ku tabe ku yaatu ku nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla ku mokkal alxuraanul karim te it di ko jàng di ko jàngale mag ñu takkoo takku nag ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cerno ñenn ci ñoom jël seenu njaboot jox ko ngir jikkoom mu mën koo def ci seeni doom ñeneen ñi itam doyoon ko ngir jikkoom mën a law ngir seedeloo nag sëñ Mbay Njaay ci la nekkoon nag ku mbokkaloon ëtt maam Cerno Birahim jëloon na doomam jox ko muy sëriñ Baaba Njaay nekkoon na itam ku amoon ak taalibe ku doyloo woon suñ borom mu wéy des ci suuf Daaru Njaay soosu nekk ci Daaru Muxti mi ngi nekkee ci booy dugg Daaru Muxti jógee Tuuba mu nekkoon foofu nag di fa bay di fa jaamu yàlla di tarbiya di fa defar mbooloo mu bare bari ngir jëmme ku baax ki Sëriñ Tuuba Cheikhul Khadim rawatina nag ci kim jokku ci yoonu murid maam Cerno Birahim ak njabootam itam ña nga fa lépp loo xamee bisama foofu lañ koy amalee ca Daaru Njaay gi ci Daaru Muxti Sëriñ Ndiogu Ndiaye nag mu nekkoon ku bëgg maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal daaru waaye itam mu doyloo lool njabootu maam Cerno Birahim mu nekk itam ku liggéeyal maam Cerno Birahim lool mu nekkoon itam jëwrin ci ëttu maam Cerno Birahim mbooloo mi àndoon ak maam Cerno Birahim ñu ci takkoo takku defoon nañ ko xarit ak wóllëre ba ci magi yoonu murid wi ñu mën cee ràññee ku ci mel ne Serigne Modou Faye Fetto Serigne Modou Mbaye Fetto moomu bokkoon ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo toppoon maam Cerno Birahim Serigne Mbaye Ndiaye Cille moom itam ku wóllërante woon la ak Serigne Ndiogu Ndiaye moom Serigne Mbaye Ndiaye ci li sax jëloon na doomam ju ñuy wax Serigne Baba Ndiaye joxoon ko Serigne Ndiogu Ndiaye ngir mu yaral ko Serigne Cerno Silla Diiwaan moom itam moom lañ ko joxoon ngir mu yar ko Serigne Njaga Ndiaye itam moom lañ ko joxoon ngir mu yar ko ginnaaw ñi itam am na ñoo xam ne ay talibé boppam lañ mu defar leen ci Daaru Njaay nekk ci diwaanu Daaru Muxti ñi mën caa ràññee Serigne Cheikh Gueye Serigne Ndiogu Mbay nekkoon talibeem nekkoon itam turandoom Serigne Abdou Gueye Serigne Cerno Daaru Kan Serigne Cheikh Ramata ba ci sax ñeneen ak ñeneen Serigne Ndiogu Ndiaye mi ngi génne àdduna ci benn feebar bu ko tëral ci suufu Daaru Njaay di suuf si ko maam Cerno Birahim joxoon ci bisub àllarba fukki fan ci weeru Tamxarit ci atum 1377 ci gàddaay gi dëppook mercredi 7 août 1955 ñu yégal ko ki fi nekkaloon maam Cerno ci jamono jooju di Serigne Modou Awa Balla Mbàkke yégal ko itam magam Serigne Alseye Ndiaye Serigne Abdou Khoudous Mbàkke moom na Serigne Modou Awa Balla sàkku woon ci moom ngir mu ñëw jullee ko sàkku itam ginnaaw bi mu ko jullee ba noppi ñu denc ko ci toolu àllarba boobu nga xam ne fa la doon liggéeyale maam Cerno Birahim ci teewaayu lu takkoo takku ci waa Daaru Muxti ay xalifaam nag moom Serigne Ndiogu Ndiaye nii la tëdde li ko dalee ci atum 1957 ba ci atum 1989 kim tudde woon Serigne Fallou Mbacke di Serigne Fallou Ndiaye moo ko fi wuutu woon ñaareelu xalifa Serigne Ndiogu Ndiaye mooy kim tudde Serigne Touba Cheikhul Khadim di Serigne Mbacke Ndiaye ci atum 1989 ba ci jamono ji yàlla na fi yàlla yàggal te wéral ko Serigne Ndiogu Ndiaye nag am na bis buñ koy fàttaliku muy bis bi mu génnee àdduna li ko dalee ci xilaaf ak Serigne Fallou Ndiaye ba ci Serigne Mbacke Ndiaye mii daanañ def saabu at ma dellu see fukki fan ci Tamxarit ñu wàccee ay kaamil jagleel ko Serigne Ndiogu Ndiaye bi nga xamee ne Serigne Mbacke Ndiaye toog na xilaafa ci la jël bis boobu soppi ko andi ko ci ñeenti fani kori mu sukkandiku ci siyaara bu siyaara ji woon Serigne Abdoul Ahad Mbacke Serigne Abdoul Ahad Mbacke da ko wax ne sa waajur wa Serigne Ndiogu Ndiaye mos naa andil Serigne Touba addiya foofu ca njaareem mu fekkoon Serigne Touba fatu Serigne Ndiogu Ndiaye nag jàng na fa alxuraanul karim bi mu noppee itam yëkkati na fa xasida bi mu tollee nag ci xasida gi di jës bu ci la Serigne Touba ubbi toog di ko teewlu ba sax Seexul Xadim jël na fa aal daal di duggaat ci néeg bi jël saako suukar ñëw jox ko Serigne Ndiogu Ndiaye di ko xamal ne bég naa ci li ngay def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bég na ci
suñ borom itam bég na ci. loola waraloon sëriñ Mbacke Ndiaye jël bis boobu di ci fàttaliku waajuram sëriñ Njoogu Ndiaye. kon nag bis boobu mooy bis biñ koy fàttaliku ci Daaru Ndiaye nekk ci Daaru Muxti. sëriñ Njoogu Ndiaye yal na yàlla doolu ko yërmande ak leer ci barkeb sëriñ Touba Cheikhul Khadim.